ndax bu ngeen ko defee taalibe yépp fàq fekk si ko. ñeneen ñi ne kon nañ ko faat, ñi ci des ne leen déedéet loolu munta ne. am ñeneen ñu ne kon nañ ko génne dëkk bi. bi ñu waxee loolu nag loola dëppoog la suñ borom bëgg, ñu daal di juboo ñoom tubaab bi ci ne dañu may génne dëkk bi. diggante boobu sëriñ bi def Ndar nag muy diggante bu metti lool ci moom. sëriñ bi am na fu muy wax ne diggante boobu ma nekk foofu ci Ndar jànkonte naa fa ci ay coono loo xam ne sama làmmiñ du ko tudd mukk, ndax du ay teggin ci sama diggante ak sama borom ma di ko wax. diir boobu sëriñ bi nekk Ndarit bari lool ay xew-xew. diggante boobu sax ci la taalif moom sëriñ bi xasidaam gii di asiiru, fa la ko tàmbalee àggale ko ci géej gi. muy xasida gu yéeme lool. bi ko sëriñ bi taalifee am na kenn ci magi Ndar yi ku ñuy wax Alaaji Mouhamadou Ndiaye Mabey doonoon ku yéene lool sëriñ bi jàmm, bëggoon lool mu rafet ak tubaab yi ba duñ ko génne dëkk bi. sëriñ bi jox ko xasida gi ne ko mokkalal baydu njëkk wi, dinaa la fekkaat fii ci Ndar ak jàmm ak salaam. sëñ Mat Laamin nee na bi sëriñ bi demee ci tukki bi def na fa lu ëpp juróom-ñaari at. bi mu ñu bisee fekkaat na ko Ndar. Alhaaji Mouhamadou Ndiaye nettali loolu boole kook jooy yu méttee métte. muy xasida gu yéeme. ci njëlbeen gi sëriñ bi tudd na ci lenn ci mbóoti tukkeem bii, wax ci noonam yii ne sun borom dina ko musal ci seeni lor. wax ne it noon yii de seytaane képp moo leen nax moo leen war, waaye seen lii de du mujj fenn te dina dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm. xasida gi mi ngi tàmbulee ci asiiru maa al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru. ne maa ngi nii di dox ànd ak gaañu baax ni, tubaab yi nag ñoom ñi ngi yaakaar ne ab prisonnier bu ñu jiital la. man de sama dox yàlla rek ko tax a jóg, te ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa koy jaare, te it lu dul yàlla awma ci soxla. ba mu demee ba ca biir ca lay wax ni tey jii de sama kër ya wéet na, sama njaboot ga it teqale nañ leen.